jumlate ak daal yi kenn nax amu ci bilaa dararin te àndul ak benn lor anta shahidu la si ant xaalat shahadatuhu yaay agi seede yi nga xam ne wommatal nga mag seedeel bistiraay ka min nii ki jëndante lépp lu ma la jaayoon nga jënd ko ci njëg gam ko doon jënde lépp teg naa ko sama loxo ak sama bët jariñoo naa ko it zaaka kooku seedeel na ma ki ma ko doon jëndanteeg moom ci jar gu mu jar ak jaral gum ko jaral ak jënd gum ko jënd yaa xaqu yow aji dëggu ci li chat bi xaqi wam hu jumlata ma lam tardi li mutlaxan bil fardi yàllaahu xaqu mooy aji dëgg mooy yàlla rek ay dëgg sax loolu dëgg nag ak neen la lim fi def muy dëggit loola mooy dëgg te ku ca ne yaa ngi ci yàlla waaye mooy maalikul xaq moo tax loolee ku ca ne yaa ngi ci moom lii nu dëgg te du dëgg nag bari na lool waaye dëgg rek moo ma tane ndax loo ma ne te du dëgg lu mu yàgg day jeex rek dëgg rek kay sax te maa ngi ñaan nga seedeel ma li sat bi xaqin wam hu jumlata ma lam tardani mutlaxan te lépp loo gërëmut nag ma ko faral man Sëriñ Tuubaa te saxal ma ki dëgg mutlaxan nag boo ko déggee lépp lu ci bokk ci lu xeetu lu mu sew lu mu tuuti rek yàlla musal na ko ca li mu bëgg ci lu baax lépp li ci gën a tuuti gën caa sew lépp yàlla defal na ko mooy mutlax ci ngëneelam bi fadli yàllaaw ci ngëneelu yàlla waaye yàlla lu mu def lu ne wax naa la ne ci ngëneelam lay maye ko soob waaye amul lenn lu muy may nit parce que nit ka la koo defal dara wala kenn mën na koo def dara mbindéef yi ñu ëpp pas-pas bu ñëpp meloon na ñoom nekk ci pas-pas boobee bu ëllëg du jëriñ yokk yàlla dara ñu gën a yées ci mbindéef bu ñëpp meloon na ñooñaay sax ca loola ba dem fekk yàlla yi du wàññi yàlla dara moo tax lépp loo xamante ni ab jaam am na ko rek ci ngëneelam la ko defale antal wakiilu la si xadik tafaytu bi fi dafi wal jalbi yaasal xalqi yàllaahu al wakiilu mooy ki nga xam ne daa bëgg ñu xam ne ñun sabab lu képp moon war waaye dañoo war a wakiilu ko yàlla xam ne lii am lépp mooy li mu namm rek kay am ñun nag sañ nanoo bëgg sañ nanoo wut waaye loo ci dajeel nga gis ne loola la ki yàlla namm dagal ko ca nga nangoo ko noonu te xam ne loolaa gën ndax yàlla dana def lu métti waaye def lu gënul allazi xadik tafayta bi ci feguloo naan ci moom fi dafe wal jal bi moo tax yaasal xalqi yàllaahu yàlla mi moom bindee fi Sëñ Tuubaa nee na da koo doyloo ki di jañ wala muy ñoddi moom da ko bàyyi boppam rek lépp lu ko yàlla defal rek yàllaa ko seet ba muy yelloog moom mu defal ko moo tax defal na ko lépp ndax bàyyi gi mu bàyyi boppam yàlla ki day jëyema te dàq dara wala muy ñoddi dara moom Sëriñ Tuubaa nga xam ne sa borom lépp lu gën la ñuy defal ci coobareem la koy defee ak man ma kattanam ga nga xamante ni amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem te lu mu def dara mënu koo teene lu mu deful dara mënu koo taxane wëkkilu googu mu doyloo yàlla wax tafaytu bi ci doyloo naa ko jooju ndax yàlla ñu bari ak mi di fi xam ne doy na waaye doyloo ko nag Sëriñ Tuubaa da koo def ba mu jeex tàkk antal xaw yi la si xawayte nii kàttan googu mu yor xam ne dara tëw ko moo tax mu ne ko kàttanal nga ma nag bi rëddan fi sirri wal jahri ki nangul ko ki lu nëbb ak lu feeñ yaasal am yow mi nga xam ne yaay borom mbir yi alxawi moom rek moo mat a wéeru ndax moom daa kàttanam daa amul fu mu tàmbali amul fu mu yem te dara tëw ko antal matinu la si xat kuntali bi mun naa wala tuwajjihu li makru ayallaahu yaay ak dëgër ji nga xam ne xat kuntali nekkal nga ma bi mu nan ci xéewal yi wala tuwajjihu li makruha tey doo ci ànd ak pexe du ma dikkal mukk man Sëriñ Tuubaa yow yàlla antal waliyu la si ab tariqi badalan bi si wali kunta bi tamini yàllaahu yaay sama kilifa te genn kilifa laa am mooy yow te duma la jënd keneen wala laa ab taxi abadan te duma ko weccoo keneen duma jël gëneen kilifa di ko doon kilifa moom rek lay doon sama kilifa te amul badal amul ku ma koy wootee
wala kunta bi taamini te moo tax mu nekkal ma ci sécurité boo xamante ni kenn mënu maa lor xaalaaw an alqa asa xalqu amaam bi def yëpp bu ndajoon di ma bëgg a lor lortu nañ ci lor ma man Serigne Touba ndax sécurité bi ma yàlla sa borom defal antal hamid la si wajjahata lii niama bila xururin wa xayri makri yàllaahu mooy aji sant ji nga xamante ni wow matal na ma xéewalam yi te moo tax mu ne waskuru ni'mati yi ni ngeen di sant sama xéewal yi yàlla ñi mu xéewal képp la digal ak cant waaye ku amagul xéewal yàlla yi cant warul ku la siraatal mustaqim nag ngay ne doog a mën a nekk bokk ci an'amta alayhim mooy ne ci yoon wu jub ba jëm ci yàlla te mooy lii Sëriñ Tuubaa woote rek ku ca nekk ku ne sant rek la war ndax yàlla dama la alun yow may si ani naimi nee na bu yowmal xiyaamat naka bare yéen ñi ma defaloon sama xéewal yi teg leen ci sama yoon wu jub yi nga xam ne jàmm rek a ci ne ak xéewal ak mucc kenn du fa dajeeg dara la naqari képp ku ma ca teg man seen borom digal naa la foo sax tool ngay sant sama xéewal yooyu te aseexu ahmadu nihmatun awla haaja xalaa'iq xéewalu yàlla la gu yàlla xéewal mi daafoon yëpp moom Sëriñ Tuubaa wajjahtali nihaman bila xururin lu wor wa xayri makrin ak pexe yàlla sunu borom yaa muxsiyal xalqi wal asyaai jumlatiha kafaytini durama axsayta yàllaahu muxsiyal xalqi mooy ki nga xam ne dafa peeg mbindeef yëpp amul kenn ku ne fenn wala ki lenn loo xamante ni ump na ko mboolem mbir yi ma ngi jàkkaarloog moom amul kenn kuy def wala mu sotti te du kaa maandu rek wala mu dox sa digganteeg loola sotti waaye lu mu maanduwut du mën a ne mukk maandoom nag la nekke ak rafetalam jëme ci jaamam lu mu maandu nag kala loola di jóge muy lépp lu nu gis mu jóge ci suñuy jëf rek maandu yàllaay tax waaye lu mu maanduwut dara mënu taa jóge di lor kooka moo tax mu ne kafay te ni du rama ak sayta lépp li ngay teeg nga bindu ko yow yàlla te jàkkaarloog moom yaa ma fegal seeni lor wax naa ko léegi ci midaal yi mu ne mahalla an alqa azaqaqu ama ma xaamatal xalqi bu ndegoon bëgg maa lortu nañ ci lor ma man Sëriñ Tuubaa yaa mubdi al xalqi yaa man laa tuwajjihi ma la uhibbu raditu anka yàllaahu yow mi nga xam ne yaa feeñal lépp lu feeñ mbindee fi loo ci gis ak moom kooku feeñal lépp nag yaa man laa tuwajjihu lii mooy ki xam ne jubale ci man Sëriñ Tuubaa maa laa uhibbu lu ma bëggul rek du ma jubu mukk raditu anka yàllaahu moo tax man Sëriñ Tuubaa maa ngi lay sant muhidu ahmada hawdin uttali karaman fi kulli shahrin wa yawmin fii ka yàllaahu yow aji delloo ci nga xamante ni muy delloo ak man koo delloo ci delloo goo xamante ni ku dul moom mënu ko nga jël sa gerte ji ko déq ko bàcc ko mu may la sa kemb nga nawet ñëwaat nga suulaat ko mu génnewaat buuse génnewaat kemb génnewaat xottuwaat ngooñ ma delloowaat ko ci cosaan la muhidu ahmada hawdin muy koo xamante ni mu mën a delloo mbir ci cosaan la ak na mu ko mën a feeñalewaat te dara du ko manqué mooy ki nga xam ne nee na xuttali karaman wammatal nga ma teraanga joo xam fi kulli sha'in ci bépp weer la mu ne weer wu ne lay terama de wa yow mi ak bépp bis teraanga yoo xamante ni fii ka yàllaahu kii moom lay jóge kenn mënta dox samay xéewal ndax sama xéewal yépp yàlla la jóge jëm ci man muxyi bi xayri xayaatin juttali abadan fa laka shukri bi shafir umri yàllaahu yow yàlla mi aji dundal bi xayri xayaatin ngeen gi dund nga ma dundal juttali bi xayri xayaatin ngeen ji dund abadan fii ci àdduna ak ba sax ak àllaaxira fa laka shukri yi moo tax ñeel na la shukri yi sama kant bi shafir umri ci sellal gi nga sellal sama dund yàllaahu yow yàlla sama dund gu sell la doo ca gis dara lu xooj wala lu weexut wala lu xamante ni lu mën a joxoñ la mu miitu xat soxta mawti li hidaa walahum makkaari yi soxta fi daareeni yàllaahu yaay aji rey ji nga xamante ni yaay aji rey ji sama dee nag yaa ko toxal ci man sànni ko noonu yi walahum makkaari yi lépp lu ma waroon am ci makkaari
seen tooñ yi ma doon tooñ dama teg leen soob ci ñaawteef loolee la yàlla jële lépp lu waroon a am ci ñun ci ñaawteef rek xëpp leen ko ñoom seen bopp soxta fii abad fii daarin yàllaahu woo man na ko jëme ci ñoom ak déem bëgg gi ko doon bëgg a rey guddeeg bëccëg tey jéem lu ko rey guddeeg bëccëg déem googee la yàlla sànni ci ñoom soxta mawti leen daa xam nga ne noonu li yoroon ci pexe boo gisee jaayanteem géeg yàlla amu ci ñaareel ba mu koy jënd itam amul kenn ku ca wéttali loo xam ne bakkan ne ko su lëf lay jar ñoom ñëpp ko xool xam ne lii ko ci dugg des ci xam gi mu leen gën a xam yàlla tax mu ne yàlla boo ma téyelee roog yeeg bakkan bi de man lu mu àttan moom xaw ma ko ndax yaa ko bind yaa ko moom waaye su ma nee nekk mu wóor ma da nga ma ko téyel de lu ma mën a teg ngir lii ma bëgg ci yow ci lu baax ak bëggal ko mi dee fi rek jaral na ma te sama jom ak sama ngor dana ko dékku loolu la téel gi ko yàlla téel ba kanam boobee moo ko musal ci dee ndax dee googee la ñaan yàlla mu téel ko ba yàlla dàqal ko dee xat ma xama mata yàlla ko dàqal mu witu xat soxta mawti lil hidaa wallahum makaari yi soxta fi daareen yàlla lépp lu waroon a taq wala lu bon xëpp na leen ko ñoom yaa xayu xamdi wa shukri mahari daaya maxan min ni yoqos doona soxtin min ko yàllaahu aji dund ji di yàlla xam ne mooy xayu mooy aji dundal waaye mooy xayu aji dund ji ñeen na la sukkur yi sama cant mahari daaya ak sama ngërëm sama cant xol ak sama cantu làmmiñ sama cantu jëf ak sama canti cër min ni yoqos doona soxtin maa ngi ñaan nga nangul nu ko te téyel nu ko te bu ki am ab sànji mukk buy jóge ci yow lépp loo ma jox maa ngi ñaan yàlla delloo ko ci yow te lépp lu ma am yàlla na nga ma dimbali ba ma gërëm loo yàlla lépp lu may xañ yàlla ba ma ko def lu sant ko ca xayoom xat xuttali ma kuntu adlubuhu bi xayri kasbi ila jannati yàlla kii nga xamante ni mooy taxaw te lu taxaw moo ko taxawal Sëriñ Tuubaa nee na woomatal na ma li maa kuntu adlubuhu lépp lu ma doon sàkku ci moom bi xayri kasbin nag ki lu ak fàggu ilal jannaati ba may dugg àjjana daana wax ne lépp lu ma gis mu bari ci sama kër gii damay biir ne lu manqué ci réew mi la waaye li gën a manqué ci nit ñi mooy gën a yomb ci man ci lay xamee ne daa manqué ci réew mi kooku la yàlla sunu borom foog lu fa gën a mas a bari kii loo xam ne nga xam ne daa manqué la gën a jafe nit ñi moo gën a yomb